asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Ismaïla Sarr dafa bokk ci nominé yi nga xamante ni ci la ñu war a tànn joueur bi gën a xereñ ci mois d'août bi ñu génn foofu la ca Watford mu ngi ko seq nag ak ñaari joueur nigérien ci ñu war a tànn ki nga xamante ni mooy meilleur joueur ci mois d'août bi nga xamante ni weesu nañu ko ñoom ñetti africain la bu ñuy xool Ismaïla Sarr moo fa nekk ak kii di Peter Etebo ak ki nga xamante ne mooy Emmanuel Dennis. kenn ci ñoom la ñuy tànn ngir mu war a nekk joueur bi nga xamante ni moo gën a xereñ ci foofu la ci Watford ci weer bi nga xamante ni daal dinañu koy génn. Diafra Sakho moom nag daal dinañu ko unveil ni ki démb foofu ci clubam bu yees boobu nga xamante ni moo nekk foofu la ci Djibouti jamono yi nag moom ki nga xamante ne mooy Diafra Sakho ak yeneen ñetti joueurs yoo xamante ni ay international africain lañ ñoom ñeent ñëpp jamono yi daal dinañ leen signé ba dégg nga maam présenté leen foofu la ci club bi nga xamante ni. moo nekk foofu la ca Djibouti ñu naan ko Arta Solar 7 officialisé nañ ñeenti joueurs yi Carlos Kemeni nekk ancien joueur bu Malaga moom gardien la boo xamante ni international camerounais la ki nga xamante ni mooy Alexandre Song xam ngeen ko ancien joueur bu Barcelone ki nga xamante ni mooy Alain Traoré bu nga xamante ni moom international Burkina Faso la nekkoon foofu la nga xamante ne mooy Monaco ak yeneen i club foofu la ci Europe. Diafra Sakho bi nga xamante ne ancien joueur West Ham United la ñoom ñeent ñëpp daal dinañ leen di présenté ni ki démb foofu nga xamante ne mooy ca Arta Solar 7 nekk foofu la ci Djibouti ñuy waajal li nga xamante ni sax mooy match bi ñu war a jouer ni ki fan yi rek ci li nga xamante ni mooy lii di CAF Champions League voilà kon Arta Solar 7 daal dinay présenté ñeenti joueurs yi nga xamante ne ay ponkal la ñu woon foofu la ci Europe te war a compétir ci li nga xamante ne mooy CAF Champions League. Iliman Ndiaye moom tey jii dafa daal di am début am foofu nga xamante ne mooy ca Sheffield United moom première titularisation premier bi moom kii di Iliman Ndiaye xam nga ay fan ci ginnaaw waxoon nañu leen li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi xawoon digganteem ak club boobu bi mu lànkee ne du signé li nga xamante ne mooy contrat bu yees bi ndax benn at moo ji desoon waaye nag moom mu daal di woon teg li nga xamante ne mooy ay conditions. mooy daal dañu koy yëgal officiellement mu bokk ci li nga xamante ne mooy équipe première bi te gis nañ ne loolu sotti na ba mu signé sax li nga xamante ne mooy contrat boobule tey ji nag mu daal di amal première titularisation daal di marqué ñaari bal mën nañu wax ne mooy homme du match moom kii di Iliman Ndiaye nekk jeune milieu de terrain bi am 21 ans moom dafa daal di dugal ñaari bal am tam li toll am benn assist maanaam benn passe décisif mën nañu wax ne hat-trick kon amal na ko ndax dugal na ñaari bal daal di joxe benn ñu daal di koy dugal moom kii di Iliman Ndiaye bal bi njëkk ci li nga xamante ne mooy jongante googu moo ko dugalaat beneen ci li nga xamante ne mooy jongante googu avant muy génn moom kii di Iliman Ndiaye amal tam li nga xamante ne mooy passe décisif foofu la ci championship bu Angleterre ak Sheffield United. Idrissa Gana Gueye moom dafa daal di dugalaat tey jii xam ngeen ne ay fan ci ginnaaw daal di woon a dugal premier biam ak ñii di Paris Saint-Germain bii bu rëy bi nga xamante ne dugaloon na ko tey jii nag mu daal di dugalaat beneen bal ndax tey jii Paris Saint-Germain dañu doon jouer seen diggante ak Clermont waaye Paris daf ko daal di duma yu métti ndax ñeent bal ci dara da ko daal di dóor Idrissa Gana Gueye moo daal di dugal benn bal ci jongante googu kon Paris Saint-Germain dañoo daal di dóor Clermont bu ki nga xamante ne mooy Arial Mendy dañ leen daal di dóor 4-0 Idrissa Gana Gueye daal di marqué deuxième but de la saison ak clubam boobu di Paris Saint-Germain. Cheikhou Kouyaté moom itam tey ji weekendam neex na ak clubam boobu di Crystal Palace tey ji am nañu seen ndam bu njëkk ci li nga xamante ne mooy saison bi ak seen entraîneur bu yees bii nga xamante ne mooy Patrick Vieira. Cheikhou Kouyaté sax titulaire la woon ci match boobu Crystal Palace dafa daal di dóor Tottenham laa la wax de moom la Crystal Palace daal di dóor 3-0 voilà ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté comme ni ma leen ko waxee titulaire la woon ci match boobu Zaha ak Edouard ñoo daal di dugal ñetti bal yooyu nga xamante ni bokk xew na ci jongante googule. beneen gaynde goo xamante ni moom itam tey jii daal dinay def match bu rëy ci samedi ji muy kii di Kalidou Koulibaly ñoom ak ñii di waa Napoli Kalidou Koulibaly ak Napoli dañoo joué contre Juventus tey jii Napoli dafa daal di dóor nag Juventus Kalidou Koulibaly moo marqué sax li nga xamante ni mooy deuxième bi boobu Napoli dafa daal di dóor Juventus 2-1 Juventus sax ñoo njëkk a dugal ndax kii di Morata moo njëkk a dugal ci 11e minute Politano ñëw égalisé jongante gi di daw ba ci 85e minute ci la kii di Kalidou Koulibaly l'international sénégalais daal di dugal benn bal bi nga xamante ni moo daal di jox sax victoire Napoli kon Napoli dafa daal di dóor ñii di Juventus benn biwu kii di Kalidou Koulibaly. Sadio Mané bokk na ci juróom-ñaari joueurs yi nga xamante ne ñoo ëpp la ñu dugal ci English Premier League bi ci joueurs yi nga xamante ne ñu ngi en activité meilleur buteur en activité top 7 bi kii di Sadio Mané ci la bokk mooy juróom-benneelu joueur bi nga xamante ne moo ëpp lu mu dugal ci English Premier League bi tey football ba fii jamono yi kii di Harry Kane moo nekk ki jiitu am lu toll ci 166 bi Jamie Vardy am lu toll ci 120 bi Romelu Lukaku moo ci topp am 114 bi Mohamed Salah am 99 moom moo nekk ci 4e bi ëppale Sadio Mané sax lu toll ci ñetti bal wala ñeenti bal. dégg nga maam ki nga xamante ni mooy Raheem Sterling am moo nekk ci 5e bi ak 97 bi Sadio Mané 96 bi la dugal moo nekk ci 6e place bi
Cristiano Ronaldo bi nga xamante ni moom fukki at ak ñaar gannaaw bi mu fa jógee ba dellu si waat moom tam bokk na ci top 7 boobule ndax mooy 7e joueur bi nga xamante ni moo ëpp lu mu dugal fooful ci English Premier League bi tey football ba fii ñuy waxee meilleur buteur en activité la ñu wax juróom-ñaari joueurs yi ci ëpp lu ñu dugal Sadio Mané mooy juróom-benneel bi kon mu ngi ci top 7 bi. ki nga xamante ni nag mooy Cristiano Ronaldo moomu le tey ji gannaaw bi mu dellu see ci Manchester United dal dina jouer match bu njëkk waaye nag mu def match bu rëy titulaire la woon dal di dugal ñaari bal la dal di dugal moom Cristiano Ronaldo kon doole ji nga xamante ni taxoon na ba Manchester United dal di koy jënd indi ko foofu jàpp naa ne duñu ko rëccu voilà ki nga xamante ne mooy Alex Ferguson bi nga xamante ne ancien entraîneur bu Manchester United la moom nee na léegi féex na bu baax a baax voilà maanaam xolam dal na ndax moom mënul seetaan mu ko Cristiano Ronaldo di jouer ak club bii di Manchester City moo tax bi mu gisee Cristiano Ronaldo joué waat ak Manchester United daal moom daal féex na maanaam relief na daal voilà am na xol bu sedd moom ki nga xamante ne mooy ancien entraîneur am bi di Alex Ferguson moo ko daal di xamle. United comme ni ñu leen ko waxee tey jii moom ak Cristiano Ronaldo dañoo dal di dóor Newcastle United 4-1 Cristiano Ronaldo moo dal di dugal ñaari bali ci jongante googule. ki nga xamante ni nag mooy kii di Romelu Lukaku moom dafa daal di dugal tey jii premier biam ak Chelsea Football Club foofu la ci Stamford Bridge Romelu Lukaku bu ngeen fàttale ko xam nga moom yàgg naa nekk joueur Chelsea Football Club mais mosut leen dugalal foofu la ci Stamford Bridge tey jii la daal di dugal li nga xamante ne mooy biam bu njëkk ak Chelsea Football Club te dugalee ci Stamford Bridge voilà kon Romelu Lukaku daal di ne dugal biam bu njëkk ak club boobu di Chelsea Football Club ci seen stade. Paul Pogba moom nag jamono yi dafa daal di def lu jafe loo xamante ni bariwul lu ñu koy gis ndax Pogba kat seetlu nañu ne ni mu duggee saison bi ak Manchester daal dinay am doole lool 4 match la football gum de 4 match waaye 7 passes décisives la def moom kii di Paul Pogba 7 passes décisives ci 4 match ak Manchester United. ci Cristiano Ronaldo moom la ñuy dellu si waat sax ak mayo yi nga xamante ni jàpp nañu ne Manchester United jamono yi li mu ciy jaay bari na lool gannaaw bi xëyti xibaar daal di xam ne jamono yi lu ëpp 200 millions d'euros Manchester United daal dinañu koy jaay ci ay mayo yoo xamante ni ay mayo Cristiano Ronaldo la bi mu fa ñëwee ak léegi rek. bu ngeen fàttale ko ay fan ci ginnaaw kayiti xibaar yi ñu ngi doon xayma li nga xamante ni Paris Saint-Germain dal dinañu ko woon am ci xaalis gannaaw bi ñu jëndee ki nga xamante mooy Lionel Messi ci njaayam mayo bi rek jamono yi kayiti xibaar yi xam la nañu ne Cristiano Ronaldo ak Manchester United dañu ko doublé maanaam doublé nañu ko di dem de lu ëpp 200 millions d'euros jamono yi Man United jaayagum nañ ko ci li nga xamante ne mooy numéro 7 bu Cristiano Ronaldo. Eduardo Camavinga nekk joueur Real Madrid bu yees bi moom nag kii di xibaar dañoo daal di xamle ne journaliste bi nga xamante ni kat dafa waxoon ay kàddu yoo xamante ni dañoo jàpp ne maanaam kàddu yu tegginiwul la dañ ko jàppee sax na mbirum racisme moom journaliste boobule daal dinañu koy teg loxo mu ngi tudd Lorena González keroog bi nga xamante ne ñu ngi présenté kii di Eduardo Camavinga dafa daal di wax ne moom kii maanaam kii moo ñuul waaye kii de yëre yim sol sax maanaam moom moo ko gën a ñuul moom loolu la daal di wax caméra yi nag ñoo ko daal di jàpp. kàddu yooyu nag moo ko yóbbee tey ji ñu daal di koy jàpp ndax gannaaw bi nga xamee ne caméra yi dañu koo feeñal ci kàddu yooyu nga xam doon na ko wax ne kii moo ñuul waaye kii daal yëre yim sol sax moom moo ko gën a ñuul dañoo jàpp ne loolu kàddu yoo xamante ni la maanaam dafa aju ci wàllum racisme nga xamante ni dañu koy xeex bu baax a baax loolu waral na ba jamono yi daal dinañu koy teg loxo télé bi nga xamante ne fa la doon liggéeyee ñoom tam daal dinañuy def li nga xamante ne benn officiel announcement daal di jéggalu ki nga xamante ne mooy kii di Eduardo Camavinga ci kàddu yooyu nga xamante ni ndaw si daal dina ko woon jàlle te ñoom sax dañoo xam ne ki nga xamante ni mooy ndaw so di Lorena González li mu def noonu dafa nekk loo xamante ni daal maanaam ñàkk a doon professionnel dëgg mooy feeñ ci liggéeyam voilà maanaam daal ñàkk professionnalisme kese moo waral ba mu def li nga xamante ni def na ko ñoom daal ñu ngi jéggalu ki nga xamante ne mooy Eduardo Camavinga kon ñoom ànduñoo ki nga xamante ne mooy Lorena González benn yoon ci loolu nga xamante ni def na ko teg nañu ko loxo nag buñ sukkandiku ci kayiti xibaar